léegi. tudd nañ mais am na solo waa ji de waaw. bu fekkee ni si côté Cheikh Bara Ndiaye ndax yaakaar naa moo njëkk a wax. waaw. Cheikh Bara Ndiaye li ko daal moo ko yóbbee boppam. ah. naka. waaw Cheikh Bara Ndiaye sa xarit. jaajëf ay bàyyi ko bu yegg. moo ko yóbbee boppam de. ndax tey jii bu gisee Baye Mbaye MC di xaritam di doomu ndeyam. waaw. opté benn combat di ko xeex. waaw. mu gis ni combat bi kat Baye Mbaye waru see wéet. mu dem songu combat ba di xeex moom it te fekk na Baye Mbaye génn na sa combat ba ba muy dugg sa combat ba da ko war na woo tàggu ko. Assane vraiment yow loolu dugg mën nga cee génn nag ndekete. da ko war na woo ni ko man de sa combat bi ma gis nga opté ko di xeex ak Rahma mais combat bi dañ see war a taxaw ñun ñëpp xeexle la ko te man incha allah dinaa ci taxaw bu ko defee Baye Mbaye wax ko ni ko combat bi kat maa ci duggoon waaye génn naa ci leeral ko Baye Cheikh Bara rek bu génn ci ndax Cheikh Bara boo dee xool lim si leeral loolu sa vidéo bii nga fi mujj a teg loolu la si leeral kon mën naa am Cheikh Bara li ko si dugaloon mooy dem jàppale ji kii nga xamante ni mooy Baye Mbaye si combat bi. muy lu am solo mais bu dee si côté Baye Mbaye it xam nga Baye Mbaye moom man day sama sëriñ tey day sama xarit tey di waxtaan ak man te di ma conseillé si lu bëree bëri. wax dëgg yàlla sama xarit la te sama sëriñ la comme ni ko Cheikh Bara doone ci man comme ni ko sëriñ bu doone ci man ñoom ñëpp yàlla boole na ma ak ñoom samay xarit lañ samay kilifa lañ. mais bu fekkee si côté moom it Baye Mbaye moom dafa dëkk Kaolack si niñ waxee noonu ñu ni Rahma dafa jël suuf soo xamante ni Baye Niass ko moomoon. ñoom ñëpp loolu lañ wax. te suuf si Baye Niass it bi mu ko moomee dañu suuf sii kat du ma ko def si sama tur ndax bëgguma kenn doon ko dama ko bàyyeek askan wi maam néew gi doole yi la ko bàyyee ñuy jaay foofa doon def ko mars mais Rahmaat bi mu ñëwee def na effort aw na fa mu war a aw moom ba am ay li mu war a am ba am turam ba turam mën caa dugg daal nam def nag ba turam dugg ca xaj na loola moom moo ko xam. mais comme que bu jaaree fa mu war a jaar daal wax dëgg yàlla loolu lépp it dañ ko koy nangul comme que Baye Niass moom li mu bañoon mooy ak njabootam doonu marché ba te ak njabootam doonuñu marché ba kon wax dëgg yàlla alhamdulilah rek Baye Mbaye nag xaj na vidéo bii nga mujj a teg jamono yaa nga xam ne mu ngi ko doon combattre di ko xeex la mu gisoon ak la mu yaakaaroon xam naa dafa dem ba jamono yi ñu won ko loo xamante ni mooy li leer mu daal siy deltu ginnaaw loolu nag jëfi nit ku kii la quoi nit koo xam ne da ngay taxaw song benn combat yaakaar ni combat bi lii la dem ba si biir xam ne combat bi kat du lii nga taxaw deltu si ginnaaw indi li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy combat bi kon dañ ko koy nangul bu baax a baax en tout cas daal moog Cheikh Bara Ndiaye 50-50. waaw gars yi sax wax nañ ko. ñuy commentaire nee nañ Assane moom 50-50. waaw moog Cheikh Bara Ndiaye daal 50-50 Cheikh Bara Ndiaye. da doon jàppale sëriñ bi it nag wax dëgg yàlla xamal ko ne ko man la ma gisoon ba tax may wax bokkut ak li ma gis fi mu toll nii. li ma gis fi mu toll nii laay wax beneen bi maa ngi dégg sëriñ bi mi ngi wax si booy yi nga xamante ni ñu ngi dem si sëriñ boobu di wax si Kaolack mais nag booy yi moom yaakaar naa ne ñoom sax dañu toog ñu wax ko booy man toog naa dégg leen ñu ne Kaolack gi suñu yoon nekku ci andi wuñ ñu fi sëriñ it andi wuñ fi naan wax leen ci Kaolack moo tax man mii di wax ak yow musuma dégg ab benn booy naan sëriñ liggéey na Kaolack sëriñ naa ngi musuma koo dégg lenn day immigré dara woo leen ñu dem wane ko wala booy am fa soxla dem fa mais Kaolack moom ña fa dëkk. am ay carte d'identité di woote pour mairie ba. sëriñ na waxtaan ak ñoom te jéem leen a góorgóorlu jéem leen a defal kéemtulaay kartan lu mu man ak lu mu na ko def si Kaolack ndax Kaolack dafa doonoon dëkk boo xamante ni. ñu bëri dañ ni dëkk bi gën a deltu ginnaaw la te dëkk bi gën a populaire la maanaam dëkk Kaolack boo ko defaroon rek mën nga ni defar nga Sénégal kooku nag bu yàlla dogalee ba mu indi ko si loxob doomi daara kooku war ngaa mën a taxaw def sa kéemtulaay kartan ba ko gis Kaolack même boo fi jógee dinañ ni ñu réccu nañ sëriñ na ñëwaat ak li fi sëriñ def kenn mësu ko fee def kon daal na def kéemtulaay kartanam donte li nga xamante ni gis naa ni ma ngi ko fay def xaj na si yenn côté tane na mais na xool fi nga xamante ni mooy centrale yi fi nit ñi aw ndax am na ñoo xam ne bu ñuy liggéey mairie yi li ñuy njëkk a def mooy fi nit ñi ëpp lu ñu aw ñu defar ko ba mu ne mboy ñu bàyyi si ginnaaw gi bu ko defee boo xam ne man de romb naa fa waaye macha allah mais nag boo ñëwee tàmbalee si ginnaaw di liggéey nit ñi duñ mën a gis li ngay liggéey fexe nag nit ñi di gis li nga liggéey da siy baax
na def kéemtulaay kàttanam liggéey tey di déggante kilifa yi di waxtaan ak ñoom réew mi fi mu toll nii dafa doon réew moo xamante ni réew mu waxtaan la maa ngi dégg sax Baye Mbaye mu ni ku demee ni Cheikh Baara xañ na sëriñ ak ko jox gi jàpp na ni sëriñ daa joxe xaalis. moo tax xañ na Cheikh Baara jàppale ko wala boy yi di ko jàppale mais ñoom it buñ yaakaar ni looloo dal si sëñ Baye Mbaye Baye Mbaye moom li muy wax da ko maîtriser moom kenn joxu ko xaalis man yaakaaruma ko xañ na da ko maîtriser moo tax mu di ko wax. mais tey jii loolu daloon Cheikh Dieng de ba mu tuumaalee ne. voilà gis nga Cheikh Dieng nañ ji bi Babacar Touré waxee dafa jàpp ni dañ koo fay. am na ku génn waxal ko looloo tax ne nii man moo tax mbiri dossier yii. wallaahi ak waxtu wi El Hadj Sa ñëw nit ku fi ñëw andil ma dossier dama naan ko tegal ne man mbiri dossier du ma si dox. da nga ciy maam ku ñëw andi ay histoire dama naan ko loolu du ma si dox ku ñëw ni ma dëkk sàngam du ma naan ko du ma si dox mais nag su ma toogee maa jigéen toog ni ma lii loo si xam dinaa wax wala son yi bu toog ni ma lii loo si xam dinaa si wax yaa ngi ci tali yi yow. waaw man daal maa ngi si daal nga géré. waaw waaye du ma toog mukk di def ay références si dëkkub jàmbur wala may def ay références si ñaari nit ñu am problème wala may dugg si ay dossiers jàmbur du ma ko def en tout cas daal na ñëpp delloo si waat seen xel te ku si wax li ngay wax nga wax ko te bañ a dara dossier jàmbur nga fi indi de. ah démb victime du net. dossier jàmbur nga fi indi de. déedéet loolu dossier jàmbur de démb dafa am loo xam ne moo nekk si penc mi ñu ni Sidi Diop dañ ko arrêté ba léegi nii tey ji la war a jàkkaarloo procureur mu diglu ko bàyyiwaat ko mu ñibbi si kàttanu sunu borom la lañ koy ñaanal mais ñaari nit am problème ma ñëw di wut ku ma siy faral moom du ma ko def loolu moom wax dëgg yàlla nañ leen ñaanal ñoom ñëpp ñu ànd jàmmoo dafa réew mi Sénégal jëm kanam jaajëf fa teewaay merci beaucoup jërëjëf